Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dellu siwaat ci laaye biir ak dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy faral di jëme leen ci ay taalibeem. tey ñu tànnaat beneen dénkaane boo xam ne sëriñ bi da ko dénkoon kenn ci ay taalibeem di Muxtaar. mu tàmbalee ko ginnaaw bi mu tuddee turu boromam, alayka ya Muxtaar bi taqwa maa iksaari taatin taxus manafia. maa ngi lay dénk yow Muxtaar nga doon koo xam ne da ngay taxo ak ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala, di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, la ca nëbbu ak la ca feeñ, muy wax ak jëf. boole ko nag ak baril looy topp yàlla borom bi subhanahu wa taala. xeet topp yàlla yi loo ci man rek nanga ko baril, bul xeeb benn. loolu de boo ko defee da nga làq ay njariñ àdduna, da nga làq ay njariñ alaxira. wa qaddimil oxra ala dunya tanal alfawza wal amaana fi yawmil wajal. sëriñ bi ne ko yow Muxtaar, maa ngi lay dénk na nga jiital alaxira ci kaw àdduna, ndax kat àdduna moom dafa doon kër goo xam ne day jeex te dañ fi romb rek di jàll di dem. alaxira nag mooy kër gi mata jiital ci kaw àdduna. loolu de boo ko defee da nga am ak texe àdduna, da nga am ak texe alaxira, da nga am kóolute ci bis ba nga xam ne mooy bisu njàqare di yowmal xiyaam. waalam bi annal xulda fil jinaani yun siika ma mada min al hawaani. mu ne ko yow Muxtaar, maa ngi lay xamal ne na nga xam ne beel ga ngay beel àjjana, mooy sax ga ngay sax ci àjjana ya, te na la fàttiloo lépp loo xam ne mas naa romb bi nga nekkee ci àdduna ci ak toroxtaange ak mettit ak tiis. wala tubaali bi siwa ma yanfauk inda ilahika wada ma yardauk. kon nag bul faale lenn loo xamante ni lu dul ne li lay jariñ fa sa borom. lépp loo xam ne daal dana la jariñ fa sa borom na nga koy yittewoo te it di ko def, te nga bàyyi lépp loo xamante ni daf lay lor wala lépp loo xamante ni daf lay jaaji. lii daal mooy dénkaane bi nga xam ne sëriñ bu mag bi dénkoon na ko kenn ci ay taalibeem di Muxtaar. doon dénkaane bu gàtt bu am solo bu làmboo ay njariñ. kon ñoo ngi taxawlu foofu.